amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. dal leen nag jàmm mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar Ousmane Sonko daf ñoo wor waxuñu woon lii loolu nag nekk ay kàddu yoo xam ne kii di Abdou Karim Gueye xurum xàq moo ko daal di yëkkati moom Abdou Karim Gueye tey jile ak ñi mu àndal ak ki nga xam ne rek moo di Mame Mactar Gueye Jamra ñoom nag tey jile daat nañuy génn ñoom ci mbedd yi Ndakaaru yi amal li nga xam ne rek moo di ab doxu ñaxtu ngir rek naqarloo ko ñaawlu tekkaaral bi nga xam ne rek kon gouvernement bi daan na koy def jëm ci li nga xam ne rek moo di wàllum borom ñaari tur yi mu di góor jigéen bi nga xam ne kon niki fan yi rek ñëwoon na ci réew mi di Sénégal ba taxoon sax ñi nga xam ne ñoo di yenn ci Sénégal yi nga xam ne kon gisoon nañ li nga xam ne rek moo di benn immeuble boo xam ne kon dafa daal di mabbu foofee ca Ngor te moom mi di góor jigéen bi la nekkoon foofee nag moom sax góor jigéen bi la jotoon génn ci ab vidéo nag di leeral li nga xam ne kon moo di boobule immeuble bi nga xam ne kon dafa daal di mabbu te moom itam mu nekkoon ca biir itam di wax ne rek jot na cee amee li nga xam ne rek moo di ay gaañu yu ndaw loolu nag waral ñi nga xam ne ñoo di yenn ci Sénégal yi ñoom doon commentaire ci boobule vidéo bi nga xam ne kon def na ko naan kat dafa waroon sax dee ginnaaw coow lu bari li nga xam ne rek moo juddoo ci boobule góor jigéen moo waral nag jamono ji ñi nga xam ne kon ñoo jiite Jamra ñoom taxaw temm tey jile kon ngir rek daal di wax ne ñoom la ñu bëgg rek moo di ñu criminaliser li nga xam ne rek moo di borom ñaari tur yi maanaam li nga xam ne rek moo di góor jigéen bañ a am ci réew mi di Sénégal ndax nag benn diine nanguwu ko ci réew mi di Sénégal te Ousmane Sonko nag moo ko digoon ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi ginnaaw bi nga xamee ne rek mi ngi ci li nga xam ne moo di opposition bi ginnaaw loolee la waxoon nag dana jël ay ndogal su toogee nag wàllum góor jigéen du amati ci réew mi di Sénégal loolee ma waral jamono ji nag Sénégal yi di ko daal di fàttali mbir mu ni mel ba tax jamono ji kon ñu mer ba fut wax ne kon la ñu bëgg rek moo di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal maanaam daal gouvernement bu yees bii nga xam ne kon ñoo fi daal di nekk te Ousmane Sonko daal di koy jiite nekk ca bopp ba la ñu bëgg rek moo di ñu criminaliser li nga xam ne rek moo di wàllum borom ñaari tur fii ci Sénégal loolee nag ma waral tey ji ki nag di Abdou Karim Gueye ak Mame Mactar Gueye Jamra mi nga xam ne kon moo jiite Jamra tey ji ñu génn ci mbeddi Ndakaaru yi ànd ak ñenn ci ñi nga xam ne ñoo di askan wi di naqarloo ko ñaawlu lu ni mel ngir rek ñu taxaw ca nam gën a gaawee ca biir doxu ñaxtu boobee itam gis nañ ci ki nga xam ne rek moo di Abdou Mbow député APR bi itam gis nañ ko foofee nag mu ñëw yëkkati kàddu yu doy war kon jëme ko ci ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko maam daal jëme ko ci gouvernement bi lee wax ne rek jamono ji daal Sénégalais yi teg nañ seen bët ci li nga xam ne kon moo di wor gu métti gi nga xam ne kon Ousmane Sonko def leen ko daal di wor ndax nag Ousmane Sonko lam leen waxoon nag defu ko benn yoon te ñoom nag jamono ji nag gis nan bañ toogee ba tey góor jigéen yi di taxawaalu ci réew mi di Sénégal te itam ñoom ba ñu nekkee ci gouvernement bi le mosuñ gis benn yoon benn góor jigéen di taxawaalu ci réew mi itam di wax ne rek kon Sénégal yi ñoom nañu jéggalu ki nga xam ne rek moo di Macky Sall ndax itam Macky Sall dañ koo tooñ te jamono ji Ousmane Sonko kon lii day firndeel na kon ab manipulateur la loolu nag nekk ay kàddu yoo xam ne rek kii di Abdou Mbow moo ko daal di yëkkati mu mel nag yenn ci Sénégal yi ñoom gis nañ ne kon mbir mi daal politique daf cee rax ndax nag gis nañ li nga xam ne rek kon moo di doxu ñaxtu boobee daal kii di Abdou Mbow daat cay buruxlu yëkkati kàddoom di ŋàññi ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ak gouvernement bi le mu nekk nag loo xam ne kon tey jii tàngoon na jër jëm ci ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ginnaaw kàddu yu doy waar yi nga xam ne kon ñu ngi ko doon yëkkati di ko teg ci ak ndoddam ñu àddu itam wax ci leneen jëm ci ki nga xam ne rek kon moo di ancien ministre ba fi woon mu di Omar Sow ministre de conseil ba fi woon ci nguurug Macky Sall tey jile kon nañ ko daal di convoqué foofee nga xam ne rek moo di ca cybersécurité moom mi nag tey jile kon dañuy daal di renvoyé li nga xam ne rek moo di convocation boobee nga xam ne kon tey jii waroon na ko wuy ji bu 15 heures jotee ba lundi bi nga xam ne kon moom la ñu dëgmal moom Omar Sow mi nga xam ne kon moo fi nekkoon ministre de conseil ci nguurug Macky Sall tey jile kon daal nañ koy convoqué daal di fësal li nga xam ne rek moo di convocation boobee nag foofee ca cyber ba tey ji kon dañ ko daal di mujjee sax renvoyé waat ba lundi bi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal kenn xamagul nag jamono ji lan moo waral ñu wóolu ko moom mi nga xam ne kon moo di Omar Sow. borom jurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom
dana faj ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm biir buy metti ndigg luy metti tànk yu metti estomac bi nu mu mën a mel ci yow da koy dindi ak insomnie ak sinusite yow yëpp da koy dindi sinusite moom nu mu mën a mel ci yow bul ko opéré garab bi da koy dindi borom njurul nit mosu ko jënd te gis ci résultat yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la defal la ñaan mën nga woowati ci numéro Dakar bi di nga ma jot incha allahu rabbi den la defal seet incha allah lépp lu nekk ci yow den la ko wax jërë ngeen jëf